wa rahmatullah mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen laabire ci benn information bu ma jot léegi mais seeraan ndajem wahabiste yi kin naan Ahmad Sougou doon jël kàddu di wax man mii di wax nag nëbbutuma laqtuma Abdou Baaxi Lo laa tudd Serigne Assane Lo mooy sama baay Serigne Assane Lo sëñ Modou Lo Issa ko jur musuma wax ci lii mais lii dinaa ci wax ndax dama cay dégg mu ne sama baay kaamil bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa moom la sëñ Modou Lo Issa jël woon sëñ Tuubaa mu doon ne ko sëñ Modou Lo Issa sama baay da koo jox docteur Ahmed Lo di ko gërëme billaahi wal qur'aani asim loolu amut te sama ñoo bokkal baay ñëpp jël naa défi ñu lancé leen ba xam loolu fan la mas a am du dëgg sama baay mus koo jox ab kaamil wallaahi wal qur'aani asim sama baay mus si jël kaamil bu sëñ Tuubaa bind ci loxoom jox ko docteur Ahmed Lo ne ko dama la koy gërëme amut mësta am sama baay mësta am kaamil sax bu sëñ Tuubaa bind ay xasida la jële woon ci sëñ Tuubaa bi ñu faatu ab taawam sëñ Xaadim loola wax na ko bis boo faatoo nan ma ko jiital sama bàmmeel kar ba mu faatoo sëñ Xaadim def na ko bi ci des mooy dane sëñ Modou Lo Issa gaal yooyu ko sëñ Tuubaa doon yanuloo mu jële ko Jolof doon ko indi njaareem bi mu koy yenneeku deru bopp da caa topp gaal ga sax du woon Jolof njaareem gànnaar la woon gaal gi gànnaar la ko jële woon di ko yut si maam Ceerno Daaru Marnaan noonu la demee bi ni mu ko yen woon diisaay bi nag maanaam tàngaayu weñ gi daal di lelli bopp bi def ko benn xooli ko bi ci des it da caa wax ne keroog maam Thierno da caa kontaan ba jël ab sées boo xam ne si Cheikh Sidiye moo ko joxoon sëñ Tuubaa jox ko maam Thierno sëñ Tuubaa daw toog ci sées waaye sées bu mos na caa toog jox ko maam Thierno gërëme ko maam Thierno gërëme ko sëñ Modou Lo Issa sëñ Modou Lo Issa jox ko sama baay dañ ko liggéeyloo ab néeg ca kër gu mag ba mu koy liggéeyloo néeg ba mu lii ko ba mu àggee mu gërëm ko jox ko sées ba loolu du dëgg déewut noonu sées bi sëñ Massamba la ko sëñ Tuubaa joxoon sëñ Massamba mayoon ko sëñ Modou Lo Issa sëñ Modou Lo Issa bi mu nelawee bi ñu doon bagage sama baay doon ko benn bis lañ toog fii Daaru Minam ci kër gi di naan attaaya docteur Ahmed Lo dawal oto moom agsi nu yonte bagage dugg ci biir na ko man kat dama yurut benn bagage boo xam ne si bu jóge woon ci sama waajur moo ko mën a fàttali ko ma bëggoon sées boobee daal soo ma ko mënoon a jox daal nga jox ma ko suñu wax ne ko léegi daal di woo sama mag ñu wax maam daam mu ñëw mu ubbiloo ko magasin bi jox ko sées bi mu dem ñii la demee amut leneen amut beneen xissa bu la ci wax boo xam ne si maanaam bu demee noonu la amut du dëgg dara du ci dëgg maanaam yu mel ni boo dee bay wax mag kenn du ko dóoral amut dégg naa ko yéen mu ne waa ji ne ci kër Sëñ Asan loolu la jàngi alxuraan ba bindee kaamil ci kër gi jox ko sëñ Bla loolu du dëgg bindut kaamil fii waaw loolu maa ko wax fii moom xawma fu mu bindee kaamil mais du ci kër gi sama baay ko jàng alxuraan waaye bindoo ko fii kaamil moom loolu amut te ak yeneen nag yu mën a wax yoo xam ne si waxuñu ko